فضل بني آدم بالعلم والعمل الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bu tedd bi ñu ngi boole di muslu ci seytaane ak bakkat di ñaan yal nañ ci yàlla boole musal fa tabarakallahu tey ñu ñëwaat beneen yoon ak suñu émission bii di kalimatul xaq moom buñ ko waxee mooy baatu dëgg te baatu dëgg moom ci ñaar yi nga mën a sukkandiku di ko wax ñépp xam ne tegu nga ci dëgg mooy kalaamullah wa kalaamu rasulullah mooy waxu yàlla ak kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu niñ ko faral di defee saa yu ñu ñëwee tànn lenn ci yenn téere yi nga xamante ni dafay jàngale ci wàllu tawxiid maanaam nit ki naka lay wéetalee boroomam wala nit ki naka la mën a jaar ci yoon pour mën a jaamu yàlla ndax yàlla kenn mënul tëb rek nga yaa ngi jaamu sa boroom faaw nga am foo jaar doog di mën a ñëw ci moom pour nga mën ko jaamu tabarakallahu tey nag ñu ngi war a ñëw ci ponk bu am solo muy ci tàmbali maawu Laxdari boo fa demee di nga fa fekk benn tawhid bu am solo fa tabarakallah muy wax ne nit ki ban yoon la war a jaar balaa moo commencé jaamu yàlla waaw ndax yàlla moo waxal boppam ci hadiisul qudsi ne fa arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ya'rifuni fa kayfa ta'buduni nee na ngeen ma xam lu njëkk ngeen may jaamu waaye boo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo tabarakallah defe naa ne oto sax ku ci doon dugg faaw nga xam naka la di dawalee faaw nga xam code yëpp pour nga mën a dugg ci oto doog di dawal tabarakallah moo tax borom téere bi li mu ëmb ci téere bi moo bëri téere bi ponk boo jël wala paas boo jël mën nga ci waxtaan lu am solo tabarakallah borom téere bi ne awwalu maa yajibu alal mukallaf tasawwu li imaanihi summa maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi ka ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaam nee na njëlbeen bi nga xamante ni moo li njëkk war mukallaf ci njëlbeenam tasawwu li imaanihi moom wéral ak ngëmum ndax nit dina nekk xale waxtu julli jot du julli du xam lan mooy joxe asaka du xam lan mooy woor bu ko neexee koor ba sa digg ba dagg ko yooyu yëpp xale koy def waaye nag boo demee ba muskalam nag da ngay yeesalaat yooyu yëpp fondewaat beneen diine bu jaar ci yoon bi nga xamante ni da nga koy mën a pratiquer normal wa tabarakallah mu wax ne tasixu imaanihi suma maarifatu maa yuslihu bii topp na nga xam lépp loo xam ne dana yéwén sa say faratay julli wala say jëmmi bopp lu demee ni ki julli koor laab jaamu yàlla yooyu yëpp da nga ko war a mën a xam ndax julli yàllaa ko santaane comme ni mu santaane koor yaa ayyuhallazina aamanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum kon fa tabaarakalla ñëpp xam nañ na koor yàlla moo ko santaane waaye comme ni mu santaane jullit la santaane koor ban la digalee na la na nga xam lépp loo xamante ne nii daf lay delloo sa wàllu jaamu yàlla nee na dina war ci muskallaf mu wattandiku lépp loo xam ne dëgëli yàlla la boo déggee dëgëli yàlla mooy frontière yi nga xam te ni yàlla fi la yemloo nit ñi pour ñu war fi mën a yem tabaarakallah kon nee na na nga xam loolu ndaxte jëlee nañ ci benn hadis ñu wax ne yonent bi am na waay bu mos a ñëw ci moom di ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg nga xibaar ñu di ko laaj ne ko damaa bëgg nga xibaar ma ci iman damaa bëgg nga xibaar ma ci bisu pénc yooyu yëpp waaye nag ba mu eggee ba ci nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga xibaar ma ci ihsaan maanaam damaa bëgg nga xibaar ma lan mooy rafetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tontu ne ko ata'budullaha ka'annaka taraa fa in lam yakun taraa mooy na nga jaamu sa borom jàpp ne na moo sa borom mu ngi lay gis loo mën di def rek na nga sóoraal sa borom na xam ne léegi sa borom mu ngi lay gis boo ko defee rek di nga mën a nekk nit ki xam di nga mën a jaamu sa borom te boo jàppee ne sa borom gisula it sa borom mu ngi lay gis fa innahu yaraak loolu Jibril mos naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor beneen melokaan di gëstu pour Yonent bi teg ko si yoon muy am yenn laaj yu mu koy laaj ba mu fa jugee nag wax nag na ma qultu ya rasulallah
mu ne ko mu wax malaaka yi ne leen fa innahu jibrilukum ataakum yuallimukum diinakum mu ne kii jógee fi jibril la moo fi ñëw dañu xamal seen diine tabaarakallah. kon mu ngi noonu mu ne kon nag wa yajibu alayhi an yuhafisa ala ubudillah muskalaf bi na wattandiku lépp loo xamante ni déeli yàlla la bu ko defee nag wa yaqifa inda amrihi wa nahyi mu taxaw nag si ay ndigalu boroomam te ay bàyyi ay tereem bu ko defee wa yatuubu ila allah subhanahu qabla an yasqata alayhi bu ko defee nag mu tuub dellu ci boroomam lu njëkk borom bi di ko sàññ maanaam lu njëkk borom bi di mer jëmale ci moom. bu ñu waxee sàññ nag si masalan mooy meru suñu borom te suñu borom meram nag dana xaju sax si àdduna bay xaj si doomu aadama moo tax ñu tuddee ko sàññ borom bi tabaarakallah. ñu ñëw nag si wa suuratu tawbati maanaam sarti tuub muy lu am solo. nit ki lan mooy sarti tuub ndax nit boo nekkee su lu jaaru yoon da ngay jékki-jékki rek commencé dem jaamu yàlla war nga am foo jaar pour def wa suuratu tawbati ñu tuddee sarti tuub. tuub nag boo koy def nee na da ngay yéene ne allah yaxuula illa zanbin fii ma baqi min umurihi mooy nga yéene sa xol ne dootuma def lenn loo xamante nii daf may delloo jëme ma ci bàkkaar ci sama dund. nga bàyyi lépp loo xam tamit mooy yàlla la nee na loolu boo ko defee nag sa tuub mat na. boo ko defee nag mu ne tuub nit ki bu bàyyee xel boromam na day tuub jëm si borom dee su ko yéex ndax tuub kenn du ko yéexe ndax nit ku xamul yow kañ ngay faatu xamoo sa bis kañ la saa yoo fàttalikoo ne yow da nga war a tuub rek demal tuubi waaye bul ko yéexe waaw. te nit warul toog wala yaqul ata yahdiya allahu fa innahu min amalati shaqa waaw. nit daal du toog ne man de yàlla bu namee ma baax rek dinaa baax déedéet nit yaay def effort pour nga mën a baax ànd ak nit ñi. tabarakallah bu jógee foofu it ñu ñëw si wa yajibu alayhi ifsul lisaanihi min al faxsaayi wal munkari wa kalaamu xabiyi wa imaani talaa. nee na war na si muskalaf bi ki nga xamante ni mu ngi si yoon tey moytu bu nekk ki nekk si yoon nag mooy kii moytu tere boromam tey digg ay jëfam ay ndigalam. nee na nga wattu sa làmmiñ oddu sa làmmiñ ndax nit dafay woddu làmmiñam comme ni mu woddee ay cëram. nit ni muy jëlee yëre sol jël lu mel ni tubay sol ko pour wodd ay cëram noonu la war a woddee làmmiñam ba làmmiñam saa yuy génn mu fexe ba mu nekk li siy génn ne fekk mu nekk wax ju baax. wal munkari wa kalaamu xabi yi na nga moytu it ñu sibi wa kalaamu xabi ak wax ju ñaaw waaw ndax wax ju ñaaw bu yàggee mooy indi xuloo yooyu yëpp tabarakallah. mu xam ne way jiib alayhi ifsul basarihi ani nasri ila al haram ginnaaw ba nga yaree sa làmmiñ si bu bañ a génne kàddu yu bon wit na nga moytandiku tamit ifsul basar yi sa bët ilal xaraam yi si xool jëme ci xaraam. waaw lu mel nit romb la comme sa morom jullit rek nga fixé sa bët di ko xool ba mu mujj yéem ci yow ndax xool dañ koy xool loolu it jullit daf koy moytu ndax jullit warul xëppi bëtam teg ko morom jullitam di ko xool yenn xool. nee dina war ba tey si muskalaf mu wattandiku lépp loo xamante ni ay sul jamee jawaay mu wattandiku mbooleen cëram. waaw ndax day wax ne ëllëg yow man xiyaam cër bu nekk day wax ne maa defoon lii loxo bu ne maa jëloon lii tànk na maa doxoon lii làmmiñ na maa waxoon lii bët na maa xooloon lii. kon nag na nga moytandiku say mbooleem cër si nga peeg leen sa kémtulaay kàttan ba nga bañ see def ni mooy yàlla. yooyu yëpp nit ki daf ko war di bàyyi xel. boo sa jigéen it daf lay yóbbu ci wàllu bëgg ci wàllu bañ ak gërëm ak mer ndaxte nee na nit ki booy bëgg nit ki da nga ko bëgg te yàlla tax waaye tamit boo koy bañ na nga ko bañ te yàlla tax. booy gërëm nit ki na nga ko gërëm te yàlla tax waaye booy mer it na nga mer yow te yàlla tax. booy mer nit ki mere ko te yàlla tax yow sa bopp booy mer mere te yàlla tax tabarakallah. kon nit ki boo koy bëgg ko te yàlla tax bëgg ko ngir li mu jaamu yàlla bëgg ko ngir li mu nekk ak jaamu yàlla bu sell la waaye bul ko bëgg nag ngir sa jëmi bopp. boo ko defee wa yaamuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar na ngay digle lu baax tey tere lu bon. boo defee loolu rek di nga aw si yoon bi nga xamante ni mag ñu baax ñi awoon na. léegi nag ñu bëgg a ñëw si quelque yi nga xamante ni dinañ ko lim te mu xaraam si muskalaf ñëpp war si bàyyi xel. lu si demee ni ki wa yaxrimu alayhi alkazib wal xiibatu wal namimatu wal kibru wal uddu wa riyaax wa sumatu wal asad wal buxlu wa ruxyatul fadli al xayri.
muy yi nga xamanteni julit bu nekk war nga moy tundiku pour dugg ci yi nii nee aram na ci muskallaf bi fen dafa aram ci muskallaf ndax wax nañ ne aras ñaar yi rek ñoko mëna yëngal moy nga tuddu baatu seede yi na la ilaha illa allah wala nga fen ñaar yi boko defé rek nee aras dafa yëngatu kon fen xam ngeen ne am na doole wal xiibatu jëw wa namimatu ak rambaaj neen yooyu yëpp bokk na ci nga xam ne dafa xaraam rëy buñ ko waxee mooy rëy ndax rëy moom ci kenn rek la moo ko jeeyoo tey ci kenn rek la jekk muy borom bi subhanahu wa taala yooyu kon nag jullit bi war na ko bàyyi xel wala uj bu naw jëf waaw nit ki mën na fanaanu julli naafi la jaamu yàlla yeewu di ko ndamoo yooyu it jullit du ko def naw jëf waaye war nga yaaxu wala nga def dara pour ngistal defoo ko te yàlla tax wa sumatu wala dégg tan yooyu yëpp nit ku daf koy def te def bu koy def daf ko war def te yàlla tax wala asadu ki ñaan yooyu yëpp nit ki fa tabarakallah war na si bàyyi xel wa ruxiyatul fadli alal xayri maanaam gis bëtu ngëneel ci keneen waaw wal xabasu ak xeetu fooy yëpp rek nit ki nañ ko mooy tuddiku wa suxriyatu ak reetaan yàlla si na amoon laa yasxar waaw loolu ñëw na ci alquran tabarakallah wa zina wa nasru yooyu yëpp nit ki war na ko mooy tuddiku di ko génne ci làmminam ndax amu si benn boo xamante ni nag baax na te ku si xas ba def benn bi biñ si gën a oyofal nag mooy fen te moo si gën a garaaw kon nit ñi war na di moytu bu baax a baax si yooyu yëpp fa tabarakallahu xam naa ne kon bu amul sens dinañ tënk fii rek tabarakallah ndax waxtu wi dab nañu ñu yemale ko fii rek ndax nit ñi war na ne xam ne jëlee nañ si Abdullahi ibn Nu'man mu ne anna rasulullahi mu ne dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innal xalaala bayyinun wa innal xaraama bayyinun waaw nee na li dagal leer na naññi waaye li xaraam tamit leer na naññi waaye nag nekk na si diggante lu xaraam ak lu dagan musabbihatun maanaam xeetu yu lënt yi waaw kon nag nit ñi war na ne moytu yu lënt yi ndax li xaraam leer na naññi waaye li nga xamante ni mooy li dagan it leer na naññi wax ndax daf ne alaa dama ne wa innal xamilallahi muharrimuhu nee na yàlla li moomal boppam mooy li nga xamante ni dafa xaraam yàlla lim xaraamal loolu la moomal boppam waaye li nga xamante ni nag moom la daganal si jullit yi loolu nit ñi ñoo ko moom lu leen neex mën na si def waaye lim xaraamal nag moom yàlla loolu la moomal boppam tabaarakallah xam naa kon ñu ngi yamale foofu waxtaan rek ba beneen yoon di sant ñëpp tabaarakallah di gërëm ñëpp waaw di leen wax daara di TV moom mu ngi noonu daara moom noo ko waxtu tuddoo jàng ak jàngale tabarakallah ñuy sant ñëpp di rafetlu taxawaay bu am solo bi def si kër gi masha Allah yàlla na gën a jëm kanam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh